bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ne fa man yakfur bi taaguuti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati alwusqa nee na képp koo xam ne weddina lépp lu ñuy jaamu lu bokkut ak yàlla weddina ay caaxaan ci gàttal wa yuminu billah mu gëm yàlla mu saxal alquran ak sunna mu ne kooku moo jàpp ci moo ngoy ci bumbu dëgër bi comme islam nga jëlee ci aay bi ne nit ki pour mu nekk jullit faaw mu boole ñaar weddi ak saxal weddi loo xam ne ay caaxaan la mooy jaamu ci keneen ku dul yàlla wala di woote ci jaamu ci keneen ku dul yàlla wala di woote ci caaxaan wa yumin billah nga saxal alquran ak sunna comme benn bi il faut ñaar yëpp bokk weddi ak saxal ku gëm rek te weddi woo doo jullit ku weddi rek te gëmoo doo jullit faa nga bool ñaar yëpp comme mënoon a yow gëm nga ba pare doo weddi ay caaxaan wala doo leeral ay caaxaan loolu mënul nekk moo tax képp koo xam ne da nga tuutil yàlla ak yonentaam ci say wax wala nga jël sa sëriñ teg ko ci kaw yonente bi wala teg ko lenn ci jël sa bisub sëriñ teg ko ci kaw li nga xamante ne mooy sha'airul diin lu yàlla digle wala lu mu tere bu ñu lay tontu dañuy tudd sa tur loolu mooy doxalinu borom xam-xam yi borom xam-xam yi seen doxalin ci seeni téere ak seeni mbind mooy nit ku wax kéefër buñ lay tontu dañuy tudd seen tur ku ci mel ni Ibnu Arabi jamono bi nga xamante ni tasawuf dafa tasaaroo bu bëri ay taalibe borom xam-xam dañ daan tudd turam di ko tontu. Ar-Razi jamono bi nga xamante ni Ash'ari dañoo tasaaroo mu am ay soppe am ay taalibe ci Ash'ari yi Ibnu Taymiya da koo radd bind Bayaanu Talbiisil Jahmiya tudd turam daal di koy radd. Imaam Ahmad Jahm ibn Safwan jamono bi nga xamante ni Jahm dafa bëri woon ay toppe ñuy wax Qur'an dañ ko sàkk jamono jooju la tasaaroo Imaam Ahmad danaan tudd Jahm ibn Safwan daal di koy tontu. Al-Qur'anul Karim jamono bi nga xam ne julli ñi dañoo néew doole dafa tudd Abu Lahab ak soxnaam daal di leen radd comme tudd tur ki ngay tontu dafa bokk ci diine. léeg-léeg nag mën nga ko bañ a tudd ngir maslaha bu fekkee àggul ci yenn kéefër yi tuutil yàlla ak yonentam wala kéefër yu fës yi mën nga bañ a tudd turam mais borom xam-xam yi seen doxalin mooy ku wax kéefër wala di jëfe kéefër wala di ci woote wala jël sa sëriñ teg ko ci kaw yonente bi buñ lay tontu dañuy tudd seen tur. moo tax Ibnu Usaymin rahimahullah nee na bid'i bi boo koy tontu boo xamee ni tudd turam boo tuddee turam day gën a leer ni moom la ba nit ñi mun koo moytu nee na tuddal turam moom moo gën mu ne nga tudd turam moom mooy lu gën te borom xam-xam yu bari ci lool lañ doon doxee. moo tax Ibnul Qayyim ci Miftaahu Daari Saada nee na ki nga xam ne day woote ci kéefar boo koy tontu bi na dëgër tuuti na metti ki nga xam ne àggul foofu nag na xaw a oyof comme loolu faa ñuy boole mbir yooyu bañ a jël. alhamdulilah dafa am lu mu la doon jigéen ki frère am bëgg a takk ku jigéen kooku lan la ci lislaam wax ak xam na ou pas góor takk soxna bëgg a divorcer ak moom non mu divorcer ak moom léegi frère am bi mu bokkal benn kër ci même kër gi kooku bëgg a takk ku jigéen ki frère am bu ko takk comprendre waaw loolu ci lislaam dagan na mais bon ci gis-gis rafetul parce que bu fekkee dafa gaañu frère am mën na takkaat ku jigéen ki mais dañoo divorcé ñoom ñaar bii nii ñoom ñaar dañoo divorcé léegi frère am bi moo bëgg a takk ndaw si loolu laa wax dagan na ci lislaam mais ci gis-gis rafetul islam lépp lu mu daganal rek dana ko may mais léeg-léeg islam mu daganal benn mbir nga xool fitna yi nga xam ne fitna yi après fitna yu ciy am yu ciy juddu day bëri parce que foofu laa chaque ni noonoo day am ci diggante ñaari frères yi. parce que divorcé nañ ba jëkkër ji dem na jëli dot bi déjà mariage bi sax yàggul mariage bi ma xool 4 mois yi sax matul 3 mois et quelque la def mu divorcé ak femme bi dem jëli dot bi ñu delloo ko dot bi divorcé nañ ci yoon mairie ci lépp. religieusement lépp divorcé nañ ku nekk jël na yoonam léegi frère am bi mu bokk ci kër gi la bokk ci kër gi la dëkk ko tamit kooku moo bëgg a takk xale bu jigéen bi ñoom ci problème boobu lañ nekk. xam nga problème Sénégal à chaque fois Khadija mooy Sénégal nu ñuy dëkkee moo baaxul. Sénégal da nga indi sa jabar pauvreté yàlla mu ko ci pauvreté quoi Sénégal nit day takk jabar teg ko ci biir kër gi
néegam nekk nii néegu frère am nekk nii néegu nijaayam nekk nii néegu xale yi nekk nii néegu maam bi nekk nii te des fois yéen a bokk benn douche benn toilette sa sara di génn baabante gauche à droite frère bi di ko gis xelam di ci nekk yooyu moo waral genre yi ñun Sénégalais mi ñuy dëkkee ci boppam moo baaxul da ngay dëkk sa soxna indi ko ci biir famille bi ne ko xëy foofu teg ko fa say biir frère say biir jarbaat say biir papa yu ndaw say biir leneen leneen maanaam xale bu góor bi ba muy takk xale bu jigéen bi daf ko woon kanam boo xamante ne ak comportement ak jikko boo xamante ne ak diine boo xamante ne nekkul woon ndeke il n'était pas sincère ci li mu doon wone ba ndaw si dugg si moom ñoom ñaar ñu sëy même pas 4 mois mu koy dóor di ko def lu nekk di ko bàyyi ci kër gi di dem taxawaalu ji di def lu ko neex yaayam bu waxee mu ne kooku yoonu kooku nekku si moom moo takk ndaw si du yaay ji moo ko takk léegi moom ba muy takk femme bi rakkam bi kooku dafa nekkoon États-Unis avant mu doon ñëw kooku daf ko mayoon xaalis kooku mayoon na ko xaalis ci takk bi léegi bi kooku ñëwee ko gis ni muy traité jabar ji neexu ko kooku wax ko mu ne kooku bu fekkee li nga ma jox xaalis ci bi may takk jabar moo tax nga bëgg dugg ci sama vie dugg na fi génn fi mën naa delloo sa xaalis genre yooyu di expliquer rakk ji ne ko man loolu taxul may wax waaye kii doomu jàmbur la léegi rakk ji dafa contre le fait que moom ni muy traité jabar ji fii la xewee Dakar suñu koñ fii léegi rakk ji gis ni jabar ji di souffrir si kër gi jëkkër ji yemu si de mais dafa andi beneen xale bu jigéen ci biir kër gi subhanallah dafa indi beneen xale bu jigéen ci biir kër gi léegi moom ak xale bu jigéen bi néegam lay fanaan jabar ji génn na néegam jabar ji néegu yaay ji lay fanaan instant yi actuellement nii léegi jabar ji nee na ko demal sama kër papa ñu delloo la dot bi delloo nañ ko lépp léegi rakk ji wopp kii mag ñi toog ne leen damay jël comme moom divorcé na ak kii nii te laajte na dot bi jël na ko damay takk ndaw si waaye moom daf ci dëgg tànkam xale bu góor bi ku mag ki dafa bañ nee na rakk bi du takk ku jigéen ki te moom divorcé na ak kooku ba dem na jëli dot bi divorcé nañ ci yoon ci lépp dara léewu leen instant bi mais nee na rakkam bi du takk femme bi même buñ ko daganalee sax ñu takk seen sëy bi si jumaa ji dem si mairie bi dem fan sëy boobu moom du am. mais en tout cas l'islam à chaque fois day xool famille buy tas mafsada lay jiital darul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha loolu mooy qaayida ci l'islam lii nga xam ne yàqu-yàqute la moom la ñuy jiital ci maslaha yàqu-yàqute bi mooy famille bu tas ak bu takkee soxna si mooy maslaham islam daganal na ko li ñuy jiital foofu mooy moytu famille bu tas la ñuy jiital foofu moytu famille bu féewaloo parce que la chaque ni bu takkee ndaw si dina am ci famille boo xam ni moom la ñuy àndal am koo xam ni rakk ji la ñuy àndal te si boobaa féewaloo am na ci famille ci lan ngir takk rek benn jigéen boobaa du ko jar boobaa ñu ne ko comme yow bàyyil takk bi parce que soo ko takkee gis nga luy fitna buy judd ci kii bi fitna buy judd ci famille bi la chaque famille bi nañ xar ñaar dam ci famille bi koo xam ne dañuy ànd ak rakk ji am ci famille bi koo xam ne dañuy ànd ak mag ji. en tout cas bii moom actuellement famille bi yëpp rakk ji lañ àndal parce que mag ji nee nañ ko yow même bu fekkee sax lii nii rafetul rakk ji mu takk ko waaye yow amoo droit taxaw naan kan du ko takk yow bàyyi nga ko buy dem sëyi ak keneen sax loolu yow noonu sa yoon nekku si. man dama bëggoon a xam lan la si l'islam wax rek. non dagan na waaye nag ci gis-gis dagan na waaye nag bon mën na indi fitna yoo xam ne après mooy gën a taral lii quoi waaw mais ci l'islam dagan na mais ci gis-gis rafetul wax dëgg fa yàlla. jaar yow fitna la kay. doy na waar. baarakallahu fiik. jazakumullah xayran. Diallo Diéré.